Ali doon nekkanteeg moom mais fu mu dem dafay def yëfu saytaane ak yëfu jaxase benn moment bi kañ nga gëjoon a gis Biggi ànd ak Wally xoolal bu baax xool seetlu li ma la wax. waaw yàgg na. waaw kay man li ma la wax. maanaam genre nit yi mi ngi doog a ñëwaat nii te dafa négocier pour ñëwaat. kenn warul leen a defal promouvoir genre doomu xaj yu mel ni Biggi. barki démb gis naa ko mu may gaar waale dama nekk ci vacances nag aw ma jotom mais doomu xaraam mën ko gën a weesu beneen bi muy Adamo. yow tamit ku téegal sa ndey nga parce que des fois du ma la mën a comprendre. yow it noonu da kattee sa ndey de mais des fois du ma la comprendre. non déglul keroog da nga fay àtte ay dëgg. déglul yu neex ma kontaan ci yow waaw kay. d'accord yow barki Dembo Njaay nga attaqué Bamba Jigi toj lëfal ndeyu Bamba Jigi teg ko ci yoon. waaw léegi ci yoon daa koy charlatan bu toll noonu. léegi ma tourné. gis Bamba Jigi am ak problème ak Kaliphone. waaw yow nga dugg ci uniquement pour contre Kaliphone. da lay jaral nga dem xaritoog Bamba Jigi. déedéet loolu jikkoy naa fekk. déedéet du jikkoy naa fekk léegi nan waxtaan man ak yow. non jikkoy naa fekk waaw dañuy waxtaan man ak yow rek sénégalais yi xool àtte kan moo am dëgg. léegi jàppal na yow yaay Kaliphone man maay Adamo. yow yaay live déedéet ay jigi non dañuy exemple la ñuy waxante rek. déedéet waaw kon man la soko. léegi kon yow la soko déglul. waaw non da may ma wax la ko. dama la may après nga wax ko. yaa ma ñëwal man la soko. waaw. damay wax dëgg. waaw dama ne yow. waaw. da nga war a taxaw nga àtte dëgg. moom dëgg laay àtte nag. tey Bamba Jigi ba mu génnee. waaw di sexal koy di def affaire match football di wax Sénégal yëpp maanaam ñaawlu li mu nekkee yow nga ànd ceeg ñoom jàppaleek leen ba noppi. waaw Kaliphone am kaawam. waaw ñu woo ko wax ko ne Bamba Jigi day jël ay góor. day jël ay jigéen di leen sexal kooyam yi. waaw. mais xale jigéen yi di ko wax ci live bi ñëpp xam ni dëgg la. waaw gis nga des fois guerre booy dugg ci guerre des fois. loo bañ nit yow xam nga yow man même su ma la bañee sax des fois boo nekkee ci dëgg dama la koy nangul. dëgg la. léegi yow sa ngor waru la mën a may. nga taxawaat ak Bamba Jigi. naan da ngay am lenn looy wax. ok jeex na léegi boobu mën naa wax léegi. loolu jikkoy naa fekk la. jikkoy naa fekk nga def foofu. léegi mën naa wax. ok léegi wax na ba pare tëj na micro léegi dañuy waxtaan Sénégalais yi yéen a ngi may dégg. Bamba Jigi ba ma koy contre ci match yi dafa génn mu ne Sénégal chaque match day assuré 3-0 match yi bu ñëwul damay wax ak moom ne ko Bamba génnal ci match yi mais lan moo tax ma war koo mën a contre ci ay jigéen yuy woote di yàq deram nan waxante dëgg naan ay Bamba Jigi dama doon kat daf ma laaj siribam daf ma laaj nangam kenn ci ñoom du génnee vidéo boo xam ne Bamba Jigi moo koy tëdd di séyanteeg moom kenn ci ñoom du génnee audio boo xam ne Bamba Jigi moo koy vocal ne ko ñëwal sama kër dama laa bëgg a defal liggéey séq ak yow lii kenn ci ñoom du génnee benn photo boo xam ne ñoom ak Bamba Jigi ñooy nekk photo bi ñaaw wala mu nekk loo xamante ni ku ko gis xeb Bamba gisoo loolu ci ay waxi kese ay mooma def lii lu tax ma ciy ànd ak nit du ma ko def soko may ma man yooyu doxewu ma noonu de du ma ko def yow du ma ko def mukk bu fekkoon tey par exemple soko man loolu du ma ci ànd ak nit man nekkuma ci yooyu de di ngeen nekk noonu nekkuma ci waaw du dëgg moo tax ay fen kese la wuy ma fi nga nekkoon ci Bamba Jigi baaxoon na waaw xam nga lan moo ko yàq sa orgueil tey bu fekkoon tey maanaa Bamba Jigi am na jigéen bu la contacté yow Adamo bu ki contacté Kaliphone bu fekkoon yow la contacté boo indiwul preuve ma doxaan ndeyam preuve man laay wër preuve maanaam preuve mooy déglu ma preuve muy authentique mooy audio boo xam ne nii Bamba Jigi moo ko yónnee ndaw si ne ko kiyaa da nga def yaa ngi si jàmm liggéey bi nga wax de dëgg la nii ak nii laa koy mais déglu ma non da nga noppi de da nga noppi nii da laa koy defee indil sa slip boo indee sa slip ma defal la ci liggéey bi nga sol ko wala boog da ngay ñëw ma tëddee la su ma la tëddee wee jël la wala wala ki yaa dem fa sans vidéo sans dara ki yaa dem fa yaa ngi dégg vidéo Bamba Jigi rocc ko yi mel ne lu ko jëmale ci ñu teg ko ci kat looloy preuve yu authentique mais di woote téléphone rek Bamba ma wax moo ne ma nii lii la ma laaj man damaa nekk ci yooyu man d'accord kon yooyu dinaa ci saltel deru nit yow ci nga di li man ci dini nit wuyu ma soko merci beaucoup kontaan naa ci yow jërëjëf la nga waroon wax nga ko jërëjëf man damay naafeq mooy ku gis dëgg di ci dëgg tànkam yéen ñëpp xam ngeen ne Kaliphone Sall nekkul ci dëgg lan moo tax may ànd ak ndeyu Kaliphone ay jigéen yuy woote di yàq deru Bamba Jigi te teguñu ko fenn du preuve du dara nan waxante dëgg kun ko defoon ci yéen sa bàppa du la neex amuñu benn preuve yow du audio du vidéo du ay wax du ay photo Bamba Jigi du dara ay wax kese woote rek Bamba ma wax lii moo ma laaj lii kese nga di ci attaqué Bamba Jigi di ko ci wax lu ne mu am ay jabar am ay doom yor ñaari jabar yàlla tere ma koy def kenn jëralu ma ko sama àdduna kenn du ma ko def mukk ci àdduna bi
waaye yow amoo preuve amoo tus du ma ko def kenn jërlu ma ko yow Kya Saliou Kya ba mu demee ci Kaliphone ba mu nekk Bamba gi da ko doon tëddee da ko waxoon ma tëdd ko yor na téléphone mi ngi ak téléphone am de ndax Kya moo doon vidéo Bamba naan ko Bamba sël yaa fi nekk coupe bi ñëw na yaa ñu ko digoon ñëw na mënoon naa def nii taj def nii Serigne boo fa demee bu dee li nga wax dëgg la nii ngay def ba sa enregistrement téye dugal sa poos léegi Bambaay wax yow ak Bamba fa nekk ak ñi nga ne ñoo doon wax léegi soo paree danga naan taj dem ba sa kër tegaat wax ji dégg li la doon wax li ngay tontu bu boobaa boo demee ci Kaliphone yow de di nga am loo ko yónnee di nga ne ko Kaliphone téyel ba ma demee këram a ngi noonu Bambaay wax maa leen doon enregistré bu ko defee ma appuyé ci loolu mën a wax ak Bamba jigi wala vidéo sax wala dara waaye woote ci ay téléphone kese man de lii la ma wax kii confirmé ko man loolu doyuma man du ma attaqué nit noonu man ay preuve yu palpable yu authentique moom mooy tax ma attaqué Bamba man du yëfu jaaxaan waaye waxu kasaw yi tëddee na ma moo ma daan def nangam man damaa nekk ci yooyu duur rek ak yàq der waaw loolu nekkuma ci yooyu de yooyu du ma ko def waaw ma ñëw ci Biggi non Biggi wax naa leen ko léegi Biggi dafa ñëw ci Mame Ndiaye Savon dugganteeg Mame Ndiaye Savon doon conseil maam da koy conseil ba pare di ko yàq ci ñeneen ñi maanaam day conseil maam ba pare di ko yàq day dem ci ñeneen ñi naan leen maam da fi mu toll nii ci staff bi laa bëgg a bokk daal koy dimbali ci mindi meeg wàllum kii bi ni muy waxee ndax réseaux sociaux yooyu moom la jëloon maam doon ko jéem a aj ne moom moo ëpp niveau maam di xamal ne maam ko damaa bëgg a bokk ci staff bi di la tere lii xoolal Mame Ndiaye Savon ne ko du ci dal daal di koy écarté ci la demee nag ca Maman Vulgaire nag ba mu demee ca Maman Vulgaire nag xeex na def na njëkk na fay def émission gaar waale maam noppi tey nag mu jël Wally Seck ne da koy xeexee ak Maman Vulgaire mais foofu du baax ndax Wally Seck Mame Ndiaye Savon la bëggul Maman damaa ru sax mu dem ci Wally ànd ak Wally xoolal Maman def live ñoo ko complété xam naa tëgg ko de mu def live Wally di doog a yeewu de mu paas ko Wally xoolal mais nag Wally malheureusement dafa intelligent ku mu xamul la xoolal Maman toog naan Marie Yacine may sa biiga maar ajab naa ne na goon nag la ma ne maan sama waaji Wally mel na ab garabu Dakar tekk ci teeyaay gi parce que xamu la sama waaji te xamu la dama rus xam nga lu wax lu ci Wally teg kii moo ci kan moom ko kii mooy moom Maman xamu la bu doon Mame Ndiaye nga xam forcé baaxul laay maa ngi live laay bu ma woo maa ngi live seetaan leen non laay xaaral ma wuy appel bi rek tegal leen ko so laay mi ngi yàq sama live bi quoi laay su ma la coupé ñaari yoon xamal ne maa ngi live yaa ngi yàq sama live bi quoi maa ngi tiim nii di live yaa ngi yàq sama live bi waaw ok waaw xoolal moo ci kan Maman Vulgaire xoolal xaar ma arrêté leen ko xaar ma arrêté leen ko non damaa ru sax xoolal jëlal Wally na tekk dégg Wally na tekk ndax xamu ko moo ci kan moom moo ci kan mu ne ko Maman Vulgaire mu ne kii mooy Maman waaw xam nga ni